ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نورا وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak tey ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñu ñëpp tey baalu tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko lool te mu ànd ak wér di ci teg mboolem xalifa yi nga xam ne wutu nañ seen wér ci kaw suuf. ci noonu ci lañuy dalal di wax ñëpp di ñaanal ñëpp tawat si nga xamante ni dugg na ci réew mi ba nar a indi jafe-jafe ci réew mi ba lépp taxaw yàlla na ko fi yàlla jële ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke weer wi barke Cheikhul Khadim. ginnaaw loolu nag day mel ni rek ñu ngi ci weeru koor bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf koo jagleel jaam te suñu borom waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. yéen ñi gëm yàlla subhanahu wa taala farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataale te ñu leen jiitu woon ndax ngeen ko taxawal ndax ngeen jële ci ak ragal yàlla ndax kon koor ragal yàlla lañ ci war a jële. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni pertaange mënut a weesu ab jullit dugg ci weeru koor ba weeru koor yu jeex te yàlla fagalu ko ay bakkaaram yëpp ndax weer woo xamante ni awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar ku ca dugg ba génn ci te ñett yi yëpp dalul la kon ab jullit bu perte nga yàlla ñu ci yàlla musal yàlla defal ñu ci ab yërmande fukki fan yu njëkk yi nga xam ne mooy yërmande yàlla ñu ko yàlla defal fukki fan yi nga xam ne mooy digg bi tey njëggal yàlla ñu ci yàlla jéggal fukki fan yi mujj yi nga xam ne mooy goreel nit ci sawara yàlla nañ ci yàlla goreel sawara. mu mel ni tey jii liñ ciy bëgg a waxtaane rek day daal di dem ci jamono ji nga xam ni daanaka ñu ngi ci weer wi waaye nag jullit yi nekk ci moment boo xamante ni moment bu critique la mu doon moment boo xamante ni it nag moment bu ñu war a fàttaliku suñu borom la ndax xam ngeen yàlla nu ne defee na ko nu ne wanee na ko nu ne jàngale na ko waaye doomu aadama moo di xippi di xool. damay wax ni fii ñu toll dañoo màmmoon suñu borom xëccaat ñu taxaw ndax mamm bi mooy ku ne gis na daan xew ci réew mi jamono yi nekk du jamonoy koor ku ne gis na ni li ñuy wax al masrixiya nga xam ne ñooy théâtre kat yi jamono yi dañ daan fooyee diine waaye tey boo seetloo ci seeni théâtre sax ci seen théâtre ren yi sax dangay gis ni fi mu ne ñoom organiser waat nañ ko organisation boo xam ne gisoo ko ci fooy diine te mooy dañ ci daan fooy diine weer wi dañ ko daan jël sax di ci fooy diine. Sénégal dañoo mën a fooy diine dañ koo mën a caaxaane te diine du fo inna diina inda Allahi l-islaam diine suñu borom la te diine suñu borom mooy lislaam te lislaam dafa may contexte yu mu teg te nit ñi farataaluñu seen diine ngir xam ko li ñu gën a farataal mooy lu ñaaw luñ gën a farataal mooy luy déstabiliser doomu aadama mbokk yi. te ñu gis ni weer wi nag ñu war caa jàngatewaat ndax weer la boo xamante ni suñu borom téewul indi na weeru kooram boole ko nattu boo xamante ni tey nattu bi kenn ku ci nekk dafa am jàngat boo ci war a mën a am waaye nag bala ñuy wax jàngat bi ñu ci war a mën a am lan moo waral suñu borom teg na ko lépp suñu ak dëgër bopp la mbokk yi. ñoo daan fooyee suñu borom léeg-léeg nga gis koo xam ne ni ci biiri théâtre sax day julli di fooyee yàlla di tari alxuraan nam ko neexee. te xoolal alquran suñu borom nam ko tàggee law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddiqan min xashyatillah. nee na bu fekkoon alquran yii nga xam ne léeg-léeg nga nit di ko foye su fekkoon ni wàcc woon naa ko ci kaw montagne ba gën a dëgër dana màbb montagne bi ngir ragal mu ragal yàlla te alquran jooju moom dañuy jël di ko foye mbokk yi. dem nañ ba nga xam ne réew mi toll na foo xamante ni ci am po lu ne la ñuy foye suñu kilifa yi diine yi dañ leen di foye
suñu kilifa aada yi dañ leen di fooye di waxante lu bon suñu biir di waxante lu ñoom suñu biir te am réew lu koy mën a fekk ba musiba di ko dal mooy bokk na ci mooy warmaalante ak soppante ak bëggante ak wóolante te loolu bu dañee ci am réew rek yàlla dafay wàcc ak crise ndax gis ngeen ni ñu jiitu woon ñëpp ñun dañoo war a sant yàlla ndax bu dul woon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam musiba dinañu dal waaye gis nga ñi ñu jiitu woon kenn ku ci nekk fa nga defee bàkkaar fa la yàlla dafay bàkkaar boobu fa nga ko defee fa la yàlla di alagi xoolal ñu yonent yàlla Luut ñi nga xamante ni ñoom la jamonoonteel ñuy woote ak góor jigéen lu leen yàlla def di leen a xalak te ñun boo xoolee ci Sénégal gi ay góor jigéen a ngi fi di doxee nu mu leen neexee ñu leen di défendre di wax di leen jëlal part di wax lu mu leen neexee ci jamono ji yàlla toog di seetaan boo xoolee fi mu ne ñi daan ñi saboté alxuraan ñi ngi taxaw di saboté alxuraan ak di leen faakaakal ak di fi jëlee ñu alxuraan yàlla toog di seetaan nga xamante ni di tax yàlla réagir dañ ko war a xool lan moo tax suñu borom réagir nii ndax yàlla kat du maandu goo xamante ni du fekk ku deful dara mu di ko tegu nattu yàlla bala lay teg dara day fekk nga def dara sunu borom dafa maandu gu yàlla gi nag nga xam ne moom la maandu woon ñu jàpp alxuraan di ko toroxal jàpp nitu alxuraan di leen toroxal di leen minimiser ba sunu jonn yàlla tey ji nga xam ne tey lii yàlla teg nga xam ni crise la boo xamante ni benn ci soldaaram yi ndax sunu borom wa maa ya'lamu junuudahu illaa huwa yàlla kenn xamul ay soldaar yi mu yor ku dul moom lii nag dafa bokk ci soldaar sunu borom yi waaye nag bi ñu ko yàlla tegee jàppoon naa ni le Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon la ñu war a def ne woon na yàlla bis dana yabale mbir de waaye bu ko yabalee ni ñu jël ñaar yëpp teg ko mooy ni ñu jël lan ñaan teg ko ni ñu jël lan am fegu teg ko te jàpp naa ne fi mu ne dem nañ ba toll foo xamante ni la ma daan wax lay xeex diine l'islam ba léegi tey la ko gën a xeex ndax fi mu ne bu fekkee ne wax nañ ni mën nañu organiser marché yi mën a organiser nit ñi état doole ji mu yor ak force bi mu yor bu fekkee ni tey Sénégal 13 millions doomu aadama la tey boo xoolee mën naa ni 12 millions yëpp ngi solo masque la ko waral mooy ay xaraar yu ñu teg ay qaanuun ay xaraar yoo xamante ni ay décisions yoo xam ne état da koy teg te kenn mënu ko weddi état tey teg na ñu arrêté dem ba dikk bi kenn dematul kenn dikkatul lu dul ñi nga xamante ne xëj na dëgër nañ bopp te kuñ ci jàpp sanctionné la ba nga xamante ni keneen dootu ko ñemee def état teg na dégg nga ay matuwaay yoo xamante ni tey ji li mbas mii fi am la mu bëgg nit ñi di doxee dégg nga ko nit ñaa ngi koy doxe loolu nag nga xamante ni tey état teg na ko nga xam ni teg na ko loolu nag la war na organiser li nga xamante ne ñun jullit yi moom la ñu am waaye nag maal asaf ñun jullit ñi jumaa la ñu am ñun jullit ñi ñaan lañu am ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada xam ne ñun loolu moo doon suñu wéeruwaay mbas mi wax nañ ni dugg na fi ay jamono waaye lu nit ñi def mag ñam fi fekkoon nañ def dañoo dem tawakkul ci suñu borom subhanahu wa taala dugg ci seen jàkka yi ñaan te mag ñoo ñu gënoon ragal yàlla fuuf ñoo ñu gënoon a bëgg yàlla fuuf ñoo ñu gënoon a dundal law fuuf mag ñooñu dañ daan jihaad ngir seen pak ngir lislaam daan jël seen bakkan di ko gar ngir lislaam xool Sëñ Tuubaa lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatahu xarraru inni ahmad nga xam ni kooku lislaam moo ko taxoon a jóg lislaam tax ñu génne ko am réew lislaam tax ñu yóbbu ko juróom-ñaari at ci géej gi lislaam tax ñu teg ko résidence surveillée lislaam tax mu bàyyi léppam bàyyi doomam bàyyi ay léppam ngir jihaatal lislaam kon ñooñu nga xamante ni tey ay référence lañ mag ñooñu nga xamante ni tey lislaam di leen jar loolu lu ne ndekam jamono yooyu nga xamante ne wala après ñoom ci indi jamono yi ci topp nga xamante ni mbas dugg na fa ñooñee doonoon ay jihaadkat doonoon ay lekkat lu lew dañoo dugg seen jàkka yi di ñaan ñun nag dañ doon fooyee l'islam avant moo tax bi ñu yàlla tegee mbas mi biñ tëjee jàkka yi mais day leer ni tey xoolal tey ña daan fooyee l'islam tey ba tey ñu ngi koy fooy ndax fooyee l'islam mënut a weesu xoolal ci jamono ji ñu toll nga xam ne ku nekk dafa war a delluwaat ci yàlla ku nekk dafa war a góorgóorluwaat delluwaat ci suñu borom ndax la suñu borom waxoon ni yaa ayyuhal ladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha yéen ñi gëm yàlla ni ngeen tuub jëmaat ci seen borom tuub gu sell tuub boo xamante ni tuub gu sell ku ne xam na ko mooy jóge ci xal
te boo xasee jóg ci xal yàlla boo doo ca teg ak saw tàng loolu mooy tugg sell. waaye fi mu ne boo xoolee am na ci ñun ñoo xamante ne ba tey la suñu borom wax ci suuratu Baqara xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wala absaarihim xishawa wala mu adabun alim yàlla ci yàlla musal. am na ñun ñoo xam ne ba tey seen xol yi dafa kasewu seen bëri dafa kasewu duñu gis mukk te xool tey ji jamono ji ñu toll ñu waroon a ubbi jàkka yi dugg ci di ñaan suñu borom mu jéggal ñu waroon a ubbi jàkk yi waroon a ubbi daara alxuraan yi waaw li ñu war a fegal nga xam ne benn ndongo bu jàng baatu alxuraan bu yàlla noonu wàcc ci musiba ci am réew da koy bàyyi ñu jël na jaar yooyu tëj ci lan ci loo xamante ay contexte yoo xamante ni du ma ni lépp wérul mais am na ci loolu loo xamante ni sax ay léeg-léeg ñu joxe résultat yoo xamante ni da ngay jàpp ne résultat yooyu am la boo demee bëgg su ko du lu wér di commencé di xeex daara yi di xeex sëriñ daara yi di leen di tëjal tëj bi nga xamante ne ci la ñu war a gaaw mën a sukkandiku ngir mën a gaaw ñaan ci suñu borom ndax foo toog ñaan yàlla waaye dafa am bërëb yoo xam ne yàlla lañ ko jagleel xusuusi yan yàlla lañ ko jagleel muy bërëb yoo xamante ne tey moom lañu war a taxaw dugg ci toroxlu ñaan yàlla subhaanahu wa taala ngir suñu borom teggul ñu mbas moom bokk jullit yi kon war na nag ñu xoolaat suñu bopp gis nga lañ daan fooye yàlla benn mbir dong la yabal dañ daan toog di foofu fii diine dañ daan toog di jël ay alxuraan di ko damate te la gën a grave ci jamono mooy bokk na di fooy alxuraan te dañ daan gis ci jamono ñoo xam dañuy taxaw fii di fooy alxuraan di jël ay aaya di ko damm di jël ay waxi suñu borom yi ndax nga xam ne waxi yàlla ji ni ko mag ñi fenkoon xoolul suñ Tuubaa ni mu fonkoon alxuraan kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi ak kitaabun karimun min karimin mukarimin li abdin karimin kulla man sayajur rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi nga xam ne moom léppam alxuraan la suñ Tuubaa léppam alxuraan la nga mën a jël alxuraan jooju yow di jël ay ayat di ko foye di jël ay ayat di ko yàq dégg nga ko boo waxee dëgg ñu jéem laa déstabiliser fi mu ne Sénégal dafa dem ba toll foo xamante ne sax dëgg boo ko dee wax ñu lay déstabiliser dem na ba Sénégal fi mu ne boo taxawee ngir battre sa diine ñu taxaw ni la loolu du fi amee dem na ba Sénégal ñuy woote woo ay jullit ñooy taxaw doon ay na ma yàlla jéggal doon ñoo xam doo mën a xam foo leen mën a exposé doo leen mën a xam lan la ñuy doon di woote woo ay imam di woote woo ay nangam te jamono moo toll foo xamante ni Mouhamed Lamine Dramé dafa wax ju am solo keroog nee na Sénégal li fekk moderniser wuñu ñii noddu moderniser ñii jiite moderniser ñiy jàngale Sénégal lu mën a dem fenn te loolu mooy suñu jafe-jafe fi mu ne ku lu waay neex wax gis borom xam-xam boo xamante ni gis nañ fi borom xam-xam boo xamante ni fii la taxaw nar a annuler koor gi di wax ne koor gi nañ ko war a mën a annuler bu médecins yi waxee nangam ak nangam xoolal loolu nga xam ni fi mu ne Sénégal dafa toll foo xamante ni fi mu ne buñ demee ba borom xam-xam yi nangootuñu wax dëgg ndax alal duñ leen di jox dem ba borom xam-xam yi nangootuñoo tegu ci yoon ndax alal duñ leen di jox war nañoo seetaat suñu bopp te nañu xam ni li gën a bon ci àdduna mooy borom xam-xam bu jeng ci kaw suuf. te boo xoolee fi mu ne léeg-léeg ñu attewoo boo xamante ni wala ñu tagg koo xamante ni wala ñu melal koo xamante ni melokaan woowu ñu ko melal leer nañ ni nekkul ci ñoom waaye amaana la ñuy jot ci moom moo tax ñu melal ko melokaan woowu léeg-léeg ñu gis fookat bu mag ñu jël ko teg ko place wàllu wala teg ko place xutbu wala teg ko place nangam te loolu lu ko waral mooy alal joo xamante ni moo tax ba fa bari Sénégal damay wax ni am na ay islamologue waaye am na ay siamologue ay siamologue nag ñoo fi bëri yàlla ngeen jéggal ma waaye ay siamologue ñoo bëri ci réew mi te loolu lu ko waral mooy alal te ku jaay sa xam-xam ci àdduna wallahi al-azim tàng ko perte yawmal xiyaam ndax sëñ bi dafa waxoon ne laa tashri dunya bi uxra ya fata man baax na walan bi dunya fa sa yandam képp koo xamante ni jaay nga sa àdduna gi jënd ko sa àllaaxira na leen boo liggéey da nga perte yawmal xiyaamatil akbar kon li ñu war mooy nañu fexee delloo si waat suñu borom nga xam ne moom rekk la fi mu ne lu coow li bari yàlla rek a yàlla kenn du yàlla ko dul suñu borom subhanahu wa taala loo mën a am ci àdduna ci moom rek day delluwaat ndax suñu borom moo ñu bind moo ñu sàkk amul keneen ku ñu bind ku ñu sàkk boole ñoo yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam mu doon suñu royukaay ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nee na bu ngeen di jël référence bu leen jël référence ci kenn ku dul ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ni kon référence ñun suñu référence mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñi fi nekkoon mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp kenn ku ne ba nga ñëwee yonent bi nga jël référence def ko yonent bi nga jël def ko sa référence kon jàpp naa ne ñun waratu ñoo am benn référence ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu meloon ca maandu na mu meloon ci rafetal na mu meloon ci booy wax ci nit sax lu ñaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo koy rafet doon na ngoo déglu na mu meloon ci mën a tenir doomu aadama na mu meloon ci mën a jéggale na mu meloon ci mën a jàppale doomu aadama loolu yëpp fi mu ne
da ngay gis ci Sénégal ñoo xamante ni loolu jikko yooyu dañ naan ay jullit lañ waaye jikko yooyu yoruñu ko fi mu ne Sénégal lañ leen gën a yàkkamti ku def lu bon ba wasaare ko Sénégal lañ leen gën a yàkkamti ku yàlla jox ba ñu weer ko Sénégal lañ leen gën a yàkkamti ku def ak njumte ba ñu fësal ko Sénégal lañ leen gën a yàkkamti mooy koo xamante ne leer nañ la kii jaamukat bu yàlla la bañ sikkal ko Sénégal luñ gën a yàkkamti nga toog di sikkal doomu aadama Sénégal luñ gën a yàkkamti moo nga toog di wax ci doomu aadama lu ñaaw ñu gën caa mën a am ay parluñ ca sànni Sénégal luñ gën a yàkkamti mooy duñu déglu lu baax lu bon rek la ñuy déglu Sénégal luñ gën a yàkkamti luñ toll dem na ba nga xamante ni ba ci suñu réseaux sociaux yi nga xamante ni ku ci bëgg bët rek faaw nga gis lu ñaaw loo mën a publier ngir nga publier ko ngir yàq ci doomu aadama dara doomu aadama te suñu borom waxoon ni na ngeen bàyyi xel ci seeni diggante bu kenn ñaawal sa morom bu kenn xas sa morom bu kenn ree sa morom ci loo xamante ni ak ñaawteef la te loolu yëpp mi ngi am Sénégal léegi nag loolu di am jikko yu ñaaw yooyu jikko yu ñaawteef yooyu te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf suñu borom waxoon ni ko li feek ñi ngi sax di jéggalu ma jéggal leen li feek ñi ngi sax di tuub ma jéggal leen waaye li feek li ngi sax ci seen bakkan di ko topp danaa yebal loo xamante ni dana dal seen kaw te duñ ko mën a faj fi mu ne ñaata feebar nga moo feeñ Sénégal lii tey di corona bii day feebar bu feeñ mais am na yu ko jiitu woon yoo xam ne ba tey mën a gën a trouver solution cancer ñaata nit lay rey ci kaw suuf leneen ak leneen ñaata nit lay rey ci kaw suuf sibbiru ñaata nit lay rey ci kaw suuf loolu lépp doon ay ndaw yi suñu borom yoo xamante ni suñu borom da koy yebal ci askan di leen wan kàttanam di leen wan man-manam di leen wan ni mu mëne moom yàlla kon li gën mooy nag delluwaat ci suñu borom nga xam ne yàlla kenn du moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala kenn du moom am na kattan goo xamante ni nag lii mu ñu wan fii man la ma ca jàngati mooy ëllëg mën naa duma ko neex te kenn du ne man loolu laa gis ci corona bi ndax kat ba mu tàbbee ci réew mi ku ne yaa ngi daw wuti foo dem waaye yëf yaa ngi ni tekk kon moom mooy wane ne moo yor lépp innahu ala kulli shay'in qadir moom yàlla mooy kàttanu lépp lu mu mën a doon ci ak kàttanam la amee moom yàlla ndax lii kat war nañ caa jàngate lu bari mooy ku mu bëgg a duma ëllëg dana la duma te kenn mënu ci dara ku mu bëgg a ëllëg dana la ëllëg te kenn mënu ci dara ndax fa'aalun limaa yurid googu nag mooy lii tey wàcce na ko mu ñuy sonal mu doon lu ndaw loo xamante ni fu mu dugg réew mu dugg mun na faa rafet Sénégal nag ñu war cee sant yàlla ndax xoolal diggante ñaari weer ñun yaa ngi soogu junni ci junni kaa nga war a sant yàlla am na ñoo xamante ni semaine daf def rey na fa lu tolloog juróom benn téeméer wala juróom-ñaar téeméer wala juróom-ñetti téeméer nit am ñoo xamante ni ay junni dafa rey loolu nag ñun Sénégal dañ caa war a santaat suñu borom bu baax santaat ci mag ñi ñu yàlla booleel gis nga mag ñi ñu yàlla booleel lawlaahum xawfu adduna bi jëm ndax fi mu ne Sénégal dafa am ñoo xam ne ba suñu joon yàlla tey ji suñu borom da leen a rus ndax ñu ngay lekk lu lew duñu génn seen kër jaamu yàlla lañ taxaw ba dem ba seey ci suñu borom seey goo xam ne nit ñi bu leen suñu borom xoolee sax bu waroon a métti sax suñu borom da koy woyofal kon loolu nañ ci bàyyi xel xam ni nag ñu ñoo war a dimbali mag ñi ñu yaakaar boo yaakaaree Sëñ Tuubaa yaa ko war a dimbali boo yaakaaree Seydi Hadji Malick yaa ko war a dimbali boo yaakaaree Maam Limaamu Laay yaa ko war a dimbali na nga koy dimbalee mooy la muy digle nekk ca loolu mooy dimbal gi la muy tere bàyyi ko ndax loolu mooy dimbal gi ci moom kon képp koo xamante ni yaakaar na Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te nekkoo ci ay ndigalam na nga jàpp ne dimbali woo ko képp koo xam ne yaakaar na Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu te nekkoo ci ay tereem na nga xam ne dimbali woo ko na ngay dimbalee Sëñ Tuubaa waxuma dimbalu jël alal waxuma na waaye nekk ca lim digle ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu digle yàlla moo ko digle Seydi Hadji Malick lépp lu mu digle suñu borom moo ko digle kon képp koo xam ne aju na ci ñoom te ñu nekk ci ñoom ñu rek ñoo fi ne di coow ak di fo ak di def nangam te loolu jaaduwul mag lu xaal lu gën a di ko yàq nan fexe góorgóorlu te gën a teguwaat kaw te gën a teguwaat ci yoon ñu war a tegu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xam naa incha allah li première partie bi la ci seen site bii nga xamante ne mooy la Zanba TV incha allah nii lañ koy doxale ci koor gi ba keroog incha allah koor gi di jeex ñu wéer ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu